may sa moom it dara man xasaayid yi may boole ñépp damay dellu si ci loo xam ne dama koy takkaraar ci Ndakaaru capital bi ak géej yi samay wax de leen ko bàyyi xel ci bu ñu jóg pourtant yomb na fi ñu toll nii seen budget yii chaque département ministère bu nekk budget am bu ñu génnoon benn décret rek ku ci nekk sa budget nga génne 12% yi ñu boole ko ni Touba d'abord lu ñuy lijjanti ñu soog ko lijjanti nañ ko def seet bu ndox mi ñëwee ñu naan fépp laak oh gis ngeen budget état gis ngeen ñiy récolter arachide bi seeni gerte ba def ko ay hangar yu mag a mag a mag dajale ko fa bu fekkoon budget Sénégal noonu lañ ko def mu mel noonu te ma xam fu mu nekk guddi laay wut samay gaay rek yóbbu camion du yëfi daanukat waxi daanekat la daanukat ak daanekat bokkul daanukat day fa kastalu daanu maa ñu bëma ko mu daanu du ma kooku man daanekat laa bon xam nga la génération actuelle moo xam ñi ne ci dawla bi la moo xam ñi nekk en dehors de l'état dafa mel ni dañoo comprendre wallahi dafa mel ni dañoo comprendre te ñun amuñu droit di jiiñ iblis dara iblisu walla li si waaye mudbira wayastaki ba'da al-firari dabara salama aslihatahu lati sata biha ilaya man hadani muqsita idha amtadahtu al-muntaqa allazi sabaq tafdiluhu bakka lahin wa abaq ñun am nañ droit jiiñ seytaane dara iblisu farra wa axastu ma nafa min hazihi dunya wa durahan dafa alhawa nekk fi an nafs nekk fi ad dunya nekk fi seytaane 4e position la nekk du lu jóg ñu jiiñ ko ko du lu jóg ñu jiiñ ko ko yow de xawma bayit woo toll waaye bëggoon naa koo xam yaa man bihi inqaaratil unjaab maa ngi lay sant yow mi nga xam ni yaa ma wammatal tànnee fii na nga dolli xéewal ci ki nga xam ne yaa ko tuddee ka ngay jaar di nanguy ñaan mu jaabu mooy ki ngay wuyoo ci dara jaam muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw ma ne dégg ngeen léegi bayit bi ma mujj a wax bi ma daataan jàkkaarloog moom bayit bi ma mujj a wax iza madahtul muntaqa lazi sabaq mooy li ma waxoon léegi fi mu jaar ak moom fi mu jaar ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam looloo tax xajaluñu kenn seen diggante ak moom alifu abajada danga cee wéetal yàlla ba mu ne la ahmadu wéetalikoo naa la wéet naa wéetuma ndax maay yàlla nii nga ma wéetalee da nga cee boole fulla ba nga jógee jëm ci man ma yabal la ci ngën gi mbindéef ngir moom mu yéege la ba nga mën a agsi ci man fii nga agsi dëkkoo naa la te it faaw nga dellu si maa la yabal jamono di la liggéeyloo
boole la ak yonent bi du ngeen xuloo nga sopp ko mu sopp la ma sopp leen kéeye ma gënal yaa ko gënal baal naa leen su ngeen amoon i bàkkaar baal naa leen innaa fatax naa laka fataxan jàng ngeen waaye yéen ñaar kenn du ci am bàkkaar te it kuy wut lu baax faw yéen lay xaar ahmadu mee ca penku yawit ci soow siraatal mustaqim ci ngeen ni coow ma jubal leen ngeen di jubal samay jàmm kuñ ci woo nga ni mbàkke mbaa nga ni naam ku ngeen jubal mu jub waaye ku ngeen seetaan ci réer lay faatu bu leen seetaan jërëjëf wa bixtuha fasala hanil kablu tàggkatu Bamba bi nee na wax nga ne dangaa jaayoon sa àdduna jëndee wéetal yàlla bàyyi àdduna ba nga ko bàyyee ne woon dal sa borom ànd ak gën ci mbindeef ngir sa borom ama jee sasin jaga la nga saa yi woon fekk sa ndigg te noonu nga àndaloon tàmbalee jeewal ànde faak ñoom man Badar waaye fekkoon na ni ahlu badri ñoo la dar hakaza lii bala Aysa nii la demee maa ñëw dina tagg mbàkke yii nga amee ajjana neex na lool waaye ni lay bëggee fii ci àdduna ma dàqal maa ngi lay bëggee waaw faj ma ba ma wér xol bi ak sama yaram naa ne cot dañ lay tagg ba di ma gërëm saala min nii ashirk ndax danga maa yërëm xanaa li des rek nga dolli ma ay dërëm am naa ci yow lu kenn amul may sant ba bëgg nga dolli maa ngi fanaanee sant lii ma la wax mbàkke yaa ma ko gën a xam ne yaa waral buur bi yàlla ma ni ko gëm ani alkablu bu dul woon ak yow ñu jéng ma ca sawara waaye ci yow jërëjëf waaw nam def baram nam day yaabi boppam doonul ku nuy xam te moom de lañu gëm nam def baram nam day yaabi boppam doonul ku nuy xam te moom lañu gëm nam def baram nam day yaabi boppam doonul ku nuy xam te moom lañu gëm tay leena boppam ngir noot bakkanam jox yàlla léppam moog yonenam jox yàlla léppam moog yonenam jërëjëf Aysa doo soxna si yoo ak jàqam la nas takkal ay doomam doom yu jigéen yi ñooy rammu néew yi daan dem ci tool yi duy xooli jaagam nan sant yàlla ji saatum Mam Balla ndax Mbàkke Balla yaay ki joxe ndam nan sant yàlla ji saatum Mam Balla ndax Mbàkke Balla yaay ki joxe ndam nan sant yàlla ji saatum Mam Balla ndax Mbàkke Balla yaay ki jërëjëf waaw ma ñëw ci sécurité bi na dem fële sécurité bi waaw علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة
براني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر أنا بعني الله في كرم بسا قبل مبارزي وعني خربسا دعني رحيم عند داومي لو بما أغنى عن التساوم يسر للمنى لدى البرولي من قاد لي ما غاب عن كل ولي لي قاد على بدر الهدى من زحزح الغاشي والحسود jërëjëf ma ñëw balaa kenn déclenché ma ñëw tuuti gis ngeen ay waxam xanaa xamu leen ni moom dafa daan jàngale nu ñuy wooyee xasaayid yi nu ñuy maanaam bu daan bind sëñ Murtala man ngay jëw walla waaw man sang yi doon ay mukallaf léegi te ba ñuy nekk ndaw ma naan leen nii la mbaa naa la yépp dama koy jéggul waaw dégg nga newoon naa leen man dama daan wëndeelu de dama daan wëndeelu am ci sang yoo xam ne sang yu ndaw yoo xam ne am na yoo xam ne yi fi àdduna duñ ko xam maa leen naan nii la maa leen naan la waaye am na ci ku reelu koo xam ne ba ma demee ni ko nii la ca suba ga ba ma demee fekkaatuma ko fa bañ ma waxee fa mu dem ca ëllëg sa ma dem foofa ca ëllëg sa ñu ne ma dem na Touba ñu waaye yooyu yëpp dama koy jéggalu yooyu yëpp dama koy tuub ndax ak ndaw la rek ak ndaw la dama lay fekk nga nekk ci say alxuraan ak sa kii ma dugal la ci yeneen Modou Mbaye Samb mi xam na li may wax lépp booba Mara lañ ma daan wooye Mara ñoom Serigne Kale ngi fi booba ñii naan ma Modou Makka ñii naan Modou Mbakke ñii naan Mara waaye ay waxam bu ngeen gisee ay waxam du ma bëgg ñu yàgg ci mooy fa ma koy dégg ak ba mu koy wax tal ga mu tal di wax li muy wax di ko bind moo xam mu koy bind guddi moo xam mu koy bind bëccëg bu fekkee da ngay teewlu foofa rek day diis moo tax lu ma ci am lu mu tuuti damay doyal خلوا ليركن ليبواه بسلاتيني تفوز جوائز تحيي كل ما خيني فقلت حسبي ربي واقتفيت به ولست رادي خير العلم والدين ولست أرجو ولا أعشى سوى ملكي لأنه جل يهنيني وينجيني أني أفوض أموالي لمن خجزوا عن حال أنفسهم قجز المساكين أو كيف يبعثني حب الحتام إلى جوار من دورهم روض الشياطين إن كنت ذا حزن أو كنت ذا وتر دهوت ذا الحين حبل الراء والشين وهو المعين الذي لا شيء يعجزه ميجب وهو المكون ما شاء يا تكويني إن شاء
حجل أو شعتنج له يبقى إلى الخين يا مي يلوم فلا تكسر ودغزلي إذا لست من فقدة دنيا بموزوني إن كان غيبي يزود في قتالي فذاك خيب نفيس ليس jërëjëf bismillahi neenaati sant naa Sëriñ Tuuba dëgg dëgg cant Mbàkke jàllale nu bu booba bu ko woowee rajas ko bismillahi neenaati sant naa Sëriñ Tuuba dëggi dëggi cant Mbàkke jàllale nu bu booba te julli naa ci yonent bi ngir bégal Sëriñ Tuuba ndax sa mbégte rekk ma mën a sauvé Mbàkke bu booba baax na jërëjëf sëñ Fall may leen ma tuuti rek ndax ñi fi mokkal taalif yi dañoo bari te ku ci nekk yaa ngi bëgg a wax ñooñu mel ni dañuy soppi jataay bu leen ko kenn jàppe ixtilaaf bi la dimension yi bokkul na ñépp ku nekk na nga toléré sa morom te àndandoo yi bokkul te kenn ku amul àndandoo amul nit koo gis am na àndandoo boo xam ne doo ko gis ma ñëw àndandoo yi am na ay góor am na ay jigéen ci bu ñu dee jinne nit ku nekk am nga ay àndandoo ak li ñuy tudda rab nga xam ne iblis moo ko yilif waaye dégg ngeen li ma leen waxoon ci iblis ci seytaan Alaaji Modou Mbaye Samb daanaka damay kaf rek waaye boo teewee mel na ni ñépp teew na loolu mooy gisin wu rafet kurus boo jàppee benn per yëkkati kurus gi jóg du dëgg li may wax ci waa Touba TV damay kii rek samay façon lay doxal rek waaye jëwriñ Mbàkke yu bu dul woon yow it ma nekkal ko fi ñoom ña ca des ñëpp ñoom am ak ñëpp waxi nopp may sa mee noonu mi ngi mel ni Serigne Mourtala mi ak Cheikh Abdou mi ni fi nekk li ñëpp rek tey buñ fàtte ni dajab ndaw la bu ca mag ñëwee rek wax dëgg yàlla dañ ko war a sant yërëm ko gërëm ko juróom-ñaar fukkaat jëpp kaw nga bàyyi sa yitte ñëw ci ndajam ay ndaw te ku tedd ki rek tax lu ma ta bàyyi xel la bëggoon na maa leeral tuuti ci un responsable ñamu responsabilisé nan lañ ko war di wormaale ak nañ lañ ko war di yërëme góor la walla jigéen déet ba bàyyi ko nawaat bu leen ko yóbbu ne leen bu ñu ko yóbbu nañ ko bàyyi mu ñëw xanaa dégguñu li ma wax léegi àndandoo en général àndandoo mooy ëpp doole ki mu àndal ndax doole yi baatin la yor ki yor doole yi saay bu leen ko yóbbu delloo si leen ko bàyyi leen ko fi mu toogoon bàyyi leen ko nee leen ko man maa wax ne na ñëw toogaat fi mu toogoon te noppi wax leen ko lool rek wax leen ko lool bàyyi leen ko
ma ne ngeen bàyyi ma ne bàyyi leen ko fan la toogoon ah accompagner ko mu dellu fi mu toogoon ne leen ko Ahmadooy wax ak moom coow li ci bindub teen bi gaa ñi amul baag la am nga baag yaa jara woolu yow yaa jara woolooy coow li moo tax ma ni coow li ci bindub teen bi ndekete gaa ñi amul baag la jàmbaar ji am nga baag te yaa jara way yow yaa jara woolooy coow li bu nekk sargal coow li ci bindub teen bey ndekete gaa ñi amul baag laay ay waay am nga baag te yaa jara woolu yow yaa jara woolu am nga baag noo rëy ni ma mareemaay coow li ci bindub teen bey te gaa ñi amul baag laay kay leen ñu naan loxo gaa ñi amul baag la ñëw leen ñu naan loxo yi gaa ñi amul baag ñëw leen ñu naan loxo yi gaa ñi amul baag ku am baag kaay borom teen bi gaa ñi amul baag la ma ni teen baa ngi nii gaa ñi amul baag la Seydina mu jàmmaloo Usmaan man xarxataloo aysan yuraatiloo kitaabu muuti lazami Bamba moola kara moola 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 kara moola Bamba ay moola kara moola Bamba moola kara moola Bamba moola Bamba ku Yàlla bëgg su la yaboo nga bëgg ko ku Yàlla bëgg su la yaboo nga bëgg ko du ay pexe Yàlla la neex mu samp ko samp bi Yàlla buur ay wax du tax mu sempi ko te jëf ci loxo soo moytuwul nga réccu ko fa muy defare jàmm du ko xam ngir yàqu ko li ma lay digal mooy lu mu def nga nangu ko Yàlla bind nga mbir nga di ko far ngir yàqu ko soo moytuwul nag dina la far ngir samp ko mu bind nga far mu bindaat nga far doo sempiku mu daal di lay far
yak say àndandoo ngeen sempi ko karaamoo la Bamba Bamba moo la Cheikh Modou Kara Noreyni Bamba moo la Kara Cheikh Modou Kara jugal taxaw ca kaw ñu magal karaamoo la Kara karaamoo la Bamba Bamba moo la Kara Noreyni Bamba moo la Kara sama bay Cheikh Mbaye Ndiaye Samba la waxoon ndeysaan Cheikh Mbaye Ndiaye Samba la waxoon namal daaru namal daaru namal daaru namal daaru kii la Bamba yabaloon ca daaru moom la Bamba yabaloon ca noor maani Modou Kara maani Modou Kara wax leen namal daaru namal daaru namal daaru ba say may di awaan dundal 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 ba mu yàgg lool dundal dundal daaru Noreyni ba say may di waaw ma ñëw may leen ma tuuti rek may leen ma tuuti rek ginnaaw bu sante ginnaaw bu sante géwalu Noreyni ak Saad mi c'est la même wala keneen la keneen la waaw bu leen ko jàpp da ngeen koy bàyyi wallaay da ngeen koy bàyyi leen ko rek bàyyi leen ko mënut a ñàkk ñoom Youssou Ndour sax da nga fay gis yi te Iblis la te fii Iblis jegew fi ah non fii Iblis jegew fii Iblis jegew fii ma ñëw nee leen ma ñëw wala ñëppay xasanle fi ñu toll waaye faaw ngeen régler ñëppay bëgg a wax may leen ma tuuti rek waaw saa waa ji yaa fi dàqa yàgg ci micro bul yàgg bokk yi barab bii ñu ne da nga daan dégg fédération sénégalaise de basketball mooy fii tey nag fédération sénégalaise de bëgg Bamba ñoo fi nekk man nag tey du ma mën a wax ndax maa ngi ci koor man bu ma añetee dañoo wori maa ngi woor yow nag yàlla daa dogal ba ngay ngóor si bay góor gi ba jur ngóor si sa lépp sëñ Tuubaa la man damaa waat ci darajee Rajab sëñ Muntaxa bu bëggoon ko mu rendi dootoo dund yow rek yaa ko nangul ban ko waxee Thiès ah Thiès ban ko waxee Thiès dama ni gëm wóolu doyloo yaakaar ak bëgg ku tedd ki nga ko def moom day daanu te man daanuwuma man nag léegi damay daaneel di wax nag ni Ahmadou waa léegi entre parenthèse da nga koo waxoon Thiès ma ne la nga waxaat ko sëñ Muntaxa bu demoon ba yàlla nattoo ko loolu itam keneen lay seeti ku dul man léegi nag man maa ngi lay sant ñaar du am ñaar doo ko def ku la def doo ko fàtte ku la defal doo ko fàtte kon yaa di si gor fii nu nekk nag sa taxawaay ci bis bu mel nii keroog ba ko tàmbalee ak léegi muy 30 et quelques années ñi ci juddu woon tey ñoo la wuy si boolem ñi juddu woon di nenne ñoo wëlbatu ko tey di la wuy si ndax lan sa dogu ak sa bëgg kon tey man damaa ñëw rek
ba nga gis ba nga xam ne yaay sama waay te koo taxool la mu takk la lay takkal dem maa ngi jëm Thiès nii léegi bu Xaadim Ndaw dina la dab ca kanam. Au sommet du Jabel, là où l'ombre s'efface, brille Ahmed, trésor qu'aucun humain ne déchiffre. Al-Kanzul Nour, l'état posé sur la hauteur, guide des âmes pures, cherchant la vraie lueur. Cher Ahmadou Kara, en ce lieu souverain, dispense la sagesse aux genres humains. Je suis l'homme aux énigmes, au souffle symphonique, porteur d'une naissance, d'un éveil culturel. Écoutez le message au-dessus des sommets. Le 31 décembre, le jour de la gloire, depuis Darou al-Mohti, l'insulaire, terre de mémoire et noyau de la Mouridia, s'élève une nouvelle révolution culturelle, un monde enfin nouveau. Par la bénédiction d'Ahmed et par l'archange éclairé, héritier de la Mecque et du Verbe sacré, je vous apporte la paix, le chant éternel, les sons philharmoniques tombés du haut du ciel. Par la bénédiction des saints et des anges, Khadim Rassoul, l'élu, le sévère, le serviteur, a façonné le guide, le protecteur, le dernier Afrique, le dernier Ahmed, de l'Afrique à l'Asie, des îles au continent, l'heure a sonné afin pour tous les survivants. jërëjëf yow man ngaa xaar fawxal jabal man yow xaaral fawxal jabal dama ne woon ñu may ma ndax dama dégg ay kilifa yu fi ñëw yu jógee ambassade Égypte du loolu lañ ma wax léegi waaw ñoom ñëpp xam naa Ahmed Saloum moo leen invité woon tànk yi moo ko sonal ak tension waaw nee na ambassade Palestine la ak bu Égypte waaw defe naa ne Lamine Sarr moom ñooñu ay mbokkam lañu bu ko defee Lamine na nga nu leen waxal ni sant nañ leen ci seen teewaay waaw sa nashkuruhum bu ma nee sa nashkuruhum rek yemuma ci ñoom ñaar ndax kon huma laay wax man nag duma arabisan waaye xam naa hum xam huma huma mooy ñoom ñaar hum mooy ñoom ñëpp am det Saliou donc ñëpp la ñuy sant ñëpp la ñuy sant Lamine bàyyil nuyoo bi te toog jox ko mu toog foofu Mamadou Lamine toogal foofu waaw bu ko defee Lamine bu ma noppee rek nga santal ma leen ci 3 phrases rek en arabe yoo xam ne mën naa leen ko wax sax ci samay arabe ndax jaar naa fa jàll waaw xam nga dama traversé rek jàll ba naar yi di ma wooye xatiir waaw tabarakallah waaw naar yi xatiir lañ ma daan wooye ndax waaw xatiir lañ ma daan wooye ndax maanaam kuru Qur'an bis bu nekk dama koy tardé kuru Qur'an dama koy tardé su ma ñëwee am na naar bu ñuy wax Abdou Aziz ne ma Ahmad ayna kunta fi sabaax ma ne ko toppal fële muy wër naan maa maanaa toppal fële maa maanaa toppal fële muy laajte luy toppal fële waaye mbàkke bu ndaw rek diggante Tuubaa ak Mbàkke jamono yi ñoom murtalaaloo mu njëkk ma ak murtalaaloo mu mujj mi Oustaz Mbàkke Sylla waaw démb biik jotante woon nanu nee na El Malick moo ko yónni ñoom El Malick ak yeneen ñaari président yeeg ñoo ñëpp jéggal nañ leen amuñu jot waaye nag ku ci sa ndaw teew rek mel na ni ñoom ñëpp teew nañ waaye oustaz comme yow président assemblée de la wóolu daf la conseil spirituel conseil religieux rek man ma yéene leen yoon bu gàtt benn raccourcir boo xamante ne bi day tax ñu am ndam ba pare réew mi tàmbali développé mooy Touba d'abord néew ma Xombal d'abord néew ma Tivaouane d'abord néew ma Casamance d'abord Touba d'abord laa wax Touba d'abord moo gën a gaaw ma ñëw essayé rek ci bu gaaw développement bii dana gaaw te ay xéwalam moo raw bu taw Touba d'abord moo gën a gaaw essayé leen rek ci bu gaaw développement bii dana gaaw te ay xéwalam baax na jërëjëf ñi ko mokkal dañoo bari bu kii waxee kee day bëgg a wax kee bëgg a wax kee bëgg a wax te wallahi man li may giñ du
man du ma di giñ du ma di giñ waaye bëgguma it samay wax ko defe ne damay léeb wallahi léebuma dafa am sànq ku ma njóobeen bii paas mbokkum njóobeenam ci ñi daan liggéey ak Macky ba léegi sax nekkal fi Macky ma tombe ci zayin fatul bichir zayin bi kaw nekkal te kat bayit woowu kenn nitu Macky la de biñ ma koy paas Macky bi may wax ak moom ci mafatihul bichri bayit woowu laa doon wax ak moom ñu jox ma téléphone bi te kooku di nitu Macky ma ne ko woo ko téléphone ne ko hasard abul ku nekk ak li nga gëm bu ñu respectante ku nekk ñu bàyyi li ci li nga gëm rek jàmmam waaye nii laa mel lii laa xam lii laay def mel ni xam ko def ko kon ana ixtilaaf bi ana su muxtalifun kii day ñuul kii xees ki gàtt kii gudd kii ñaaw temps yi yëpp damay incarné di ñaaw temps yi passé yëpp ndax bëgguma rafet waaw te boo lekkee lu neex maa nga naan li ngay jéem a diwoo ak yooyu yi jigéen ñi def bëgguma rafet bëgguma lekk ay ceebu jën aka dank ka ndax am na ñuy dank ba tey deet léegi ñëpp kudd la ñuy lekk abo am nañu lu gën a reelu dank moom loo ciy dank ba de xuma loo ciy dank nda dank bi moom mënut a jàlle noonu ba reposé wu fa mu jëm déedéet faw nga wëlbati ko wëlbatiwaat ko jaru ko ñetti baaraam rek bu mënut a ñàkk mbaa nga wut kudd mbaa nga paas ni toggal leen ma laaxu Dakar am na mbusoo bi bu ñëw sama kër temps yee passé añ fekk ko fa ma ni leen nañ ko jox ma partagé ak moom sama añ bi ñu yóbbul ko muy laaxu Dakar waaw te kat ni ginaar yi mel ci yow noonu lay mel ci man ndax ñoruma li ma ñor moo may ñor dafa am lu may dundal loo xamante ni bii maa ngi nii fi mu toll Mamadou añ wala añu yow añ nga man nag fi mu toll nii kenn ñi ma wul ne añu ma ndax man rek maa xam ne añu ma mu ngoog noonu la xasaay di def daf lay téye li ngay wuti feneen mu la koy jox man su ma neexoon ngoon bu jot damay dem plage di kii naan damay jël air damay likkiti laa daf ma koy jox rafahani iqdaamu xayri rusuli rafahan bihi wafaqtu kulla mursali moom sa dex géntoon na fi may maajloo ay chinois nañ ma bàyyi ba ma dem fawxal jabal doy na sëkk wàccuwaay doy na sëkk wéeruwaay di ngeen gis ay chinois yu koy wax may leen ma tuuti ba ma dem fawxal jabal rek lu docteur o en japonais ana japonais bi dégg na wolof jox ko micro bi ba xam lu muy wax jox ko micro bi japonais kaay fii japonais na taxaw bu mu ree japonais bul ree lève-toi ne ko bul ree waxal waaw salaamaaleykum waaw maa ngi tudd Songotin waaw yaa ngi tudd Songotin Songo Karatin waaw jërëjëf vraiment jërëjëf Serigne Touba jërëjëf wax ko ca kaw waxal jërëjëf Serigne Touba ca kaw waaw ci kaw jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Noreyni jërëjëf
Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. abo yi yëpp de yàlla déggal kii ni ma mbërum làmb la day bëre mbërum làmb sàpp waaw waaw xam nga dama leen a waxoon ni sax ñoom Babacar laa ko doon Babacar ak Alaaji Bekaay biñ ñëwee di ma jaale si Kiné Samb biñ ñëwee di ma jaale si soxna Kiné Samb laa ni leen ba may doon ndaw daan naa jàppale sportif kuy bëre kuy kii liggéey la waaye fi ñu toll damay mag ba pare tey ndaw lu moo tax dafa am ñu ma koy bàyyee daal même buñ ma nee ñuy waaju bëre de bu diw defee lii mooy jël ndam li mbaa bu diw defee lee de mooy jël ndam li teñ la wax la ñaar yëpp nooy def te ñoom ñaar ñëpp ñuy say doom da nga ciy mandu rek mbaa kuñ ne nga wax ko la mu war a def rek ñu ni kirtim day gën a metti muy Sa Thiès ak Modou Lo Sa Thiès moom dégg naa mi ngi fi dégg naa mi ngi fi mais c'est conditionnel de moom papa la may wooye papa moom papa la may wooye dinaa la santub liggéey bi ma la ko santee na nga ko def dégg nga man damay jaay mayoo ma damay jaay léegi damay jaay mayoo ma damay jaay may jaay waaw mbakk yu kaay mbakk waaw ana président waaw tabaraka waaw te nang ma ko kii santal bu baax waaw Xadim Ba waaw ma ñëw may leen ma tuuti rek xoola dafa am lu ñuy tuddee waaw du ngeen ma may tuuti may leen ma tuuti rek may leen ma tuuti ma ne may ma tuuti laa wax gis nga bu fekkente ni pour ñépp nga boo doonee pour ñépp yu bari da nga cee war a teey gis ngeen mim réew mën na dem ba nit yiite ko ma fettasu ko ni ko bàyyi li ngay def te ñëw maase réew mi ki ko moom tax na mën naa dem ba ñu ni président diw mooy président bi ma woo ko téléphone ni ko bàyyi li ngay def ñëw maase ma ba pare gis nga Talla Sylla mii humuril insaan ya'muru bi tadriji ni jamonoy tëddee ci dunduk doomu aadama mi muy taxañoo ak politique bii ñu nekk nga xam ni tubaab yee ko fi indi waaye bu dul woon cat loolu ko gàllankoor ak li ko gàllankooroon ci wéradi parce que malaayika yi nag dañuy décréter décret rek mais décret bi day am lu tax ñu décréter ay cause moo koy waral dafay am ay asbaab xooleen Sonko bi mu ne mooy jomaay di moom malaayika yi mentionné d'accord ñu inspirer la majorité des électeurs la Ousmane waxoon am
moo tax bu may dégg ñu naan dinañ tàggoog duñ tàggoo ay ree damay jàpp nu ñuy tàggoo nan maa ngi déglu rek parce que mënuma koo gëm waaw mënuma koo gëm te it mënuma koo gëm bu ñamee ba ma gis ko nag ma xam ni rek lu ne yàgg na fee xew waaw lu ne lu gën a garaaw yooyu yàgg na fee xew waaye mënuma koo gëm ki nga xam ne mooy sama jàmbar jee ci sukkoor yi ma ciy wax ak mbokki taalibe yi waaw ma ñëw lu yomba comprendre la dañu ma diw ba ma ne najj ma diw ko ba mu ne najj bur yàlla maa koy ma ñëw bëgguma ko ma dog ma ñëw bëgguma kenn dog ma Kader di a mokkal taalif ba ma defoon ci moom wala ay ca ñëwal fi bur yàlla maa ko yéemu ci Bamba weer wu ñëpp yi dégg bañ koo woy bu ko woy bur yàlla maa ko yéemu ci Bamba la mu wane fii moom la wane maa yomb maam Cerno maa lay tagg ngir njukkeel la maam Cerno maa lay tagg ngir njukkeel la maag ñi ma jiite ndax diwaan sa tool la kenn mënulaa fay mukk Mbàkke Bàll jërëjëfateeti Cheikh Ahmadou Karam Mbàkke Noreyni non da nga koo fët non wii ma fi laa yow Kader xaw ma ne sàggan nga bul woo kenn wóoluwuma la kenn koy woo da koo mokkal na ñëw ku ko mokkal ñëwal waxin wu leer dama bëgg ñi fi nekk dégg lu leer yàlla maa ko yéemu ci Bamba li mu wane fii moom la wane maa yomba man Cerno maa lay tagg ngir njukkeel la maag ñi ma jiite ndax diwaan sa tool la kenn mënulaa fay mukk Mbàkke Bàll jërëjëf yéen daal dégg ngeen innamal ahmalu binniyaat du dëgg jarul sax ñuy wax taalif ndax fi ma jaar ak moom ñëpp koo xam moom it fi mu jaar ak man ñëpp koo xam ba mu des fenn waaw ma ñëw may dafa am loo xam ne lu ñuy wax ak luñ dul wax Serigne Ousmane mii bokk ak moom lépp ñu tudde ko bàyyi xam na lépp ci korigee dama ne ko mook Ibrahima Sall laa yabal yooru màggalu Tuuba ñu dem pour tegal ma xeeru jumaa ja Ibrahima Sall nga may dégg ñoom ñaar ñoo ne ku ci ne defal nga ma loo dul defal keneen Ibrahima Sall nommé naa ko président du parti de la vérité ànd ak moom tukki ñu dem Paris nekk hôtel Raphaël sama yaram diis ma bëgg a woolu ma sœur mu ne ma jaru ko moo ma doon maase Ibrahima Sall sama jarba te booba kilifa la mënoon na ne naa bàyyi bëkk néeg yi ba Moustapha Fall ngi dund ak ñeneen ak ñeneen borom daaru ba mu bëggee dem di moodu ji maa ko jëli woo ko téléphone ni ko fekk ma fi ba mu ñëwee Sikori fekk may sanc ay néegi ñax la mu njëkk a def foos ba moo ko doon gasal boppam ma ñëw da ngeen ne ko soppee ngi jóg jëma lay wax ab soppeem bu xam ay wax boo xamul ki ma lay wax dafay kenn ku wecc ñaar
di rakki man tey doomi Ndar te turandoo ma demoon Ndar ku bëri ngor yor fitu góor wu kenn mës a gis ak i bët te it jomam ja ak yërmandeem yéem na ma man dey mooma moom te lu ma moom it moo ko moom te du gourmand bay xala fóot Mbàkke dundaatal 65 ans dolli ci say 35 ans boo ko boolee muy 100 ans sa maam dolliwaat ca 11 ans. waaw ki doon wax lii doomam la doomi soxna Abi la doomi soxna Abi la ba nga xamante ni bii lim doon liggéey ci diiwaan bi mat na man la njëkk a liggéeyal ci baayam daf maa njëkk a liggéeyal ba noppi soog a dem nag di liggéeyal baayam ak maamam te foofu sikóoru googee fan la sirru ba nekk ndax maam yi ñii fukki at ak juróom benn la fa dëkk musu ko dëkk fenn ci dundam fa la dund ba daan jóge daan dem njaareem ci ku tedd léegi nag bu ngeen ko mayee tuuti fii ak 2027 ñenn ñi guuxi lex mbaa ñuy gisee neneen dama leen di yey ndax man damaa wax ak ay mbokkam damaa wax ak sëñ Abbas rakam wax ak soxna may magam wax ak soxna Ndike magam ni leen kii kat fii lu ko fi neex na def bàyyam la fiy liggéeyal su ma ko moomoon dama naan ko na ku tedd ki defoon ak maam Cheikh Anta ci Daaru Salaam kon loolu laay def waaye fi mu toll nii moom ku fa nekk te nekk woo fa la mu bëgg dama lay yërëm ma ñëw c'est très important pour li may wax taalibe yi dégg ko nekkul ci demale ka fekkale maa ko yar def ci moom li ma def ci moom mu dem ak moom ak jomam ak ngoram ak fitam ya ma xamoon ci moom dafa am yu mu indaale 77 mook ñi mu bokkal nóori ni 77 laa defoon benn poème ci ñoom bàyyam defaat na fi ñeent at 4 ans 77 googu la ma sëñ Murtala mii daan fekk njóobeen randu leen ci kër Boy Ñang bi dee Boy Ñang fa la ma sëñ Murtala daan fekk ba ma nga ca Mahadil Azhar bu Thiès sëñ Murtala mi sama wala rek moom dafa yàgg ma bëgg ñu xam ni borom daaru ci lam war a nekk la nekk bi xale yi bëggee tàmbali di def la mu daan def laa ni leen loolu jàll na bu leen ko jéem yeneen ya ca biir nag ma ñëw yeneen ya ca biir nag du ma ko wax du waxu fii sama diggante ak moom ak bàyyam ci wàllu baatin loolu du waxu fii fee daal dafa war a nekk waaw dafa war a nekk ci nekkin wii mu fa nekk Touba Chikori gay waaj a am ci wetu Chikori mu war a xëttaloo nga xam ni Touba Chikori bu ñu demee ba ko yéem nag lañ ni pétrole bi génn na fee waaw xam naa maam Thierno Cissé bu ma déggee daal ne waxati na maam Thierno Cissé xaw ma anam waxoon naa kii ni ko na ñëw waxoon naa Abdou Khoudoss ni ko maam Thierno Cissé na ñëw xaw ma anamu ah man waxuma ci suba de non ci suba ñëwoon na kër ga luy loolu ñii ñëw ci ngoon gi lañ ñëw bàyyil ba ma jàpp ko rek fa ma ko nëbb soriwul Serigne Ousmane ah tey bàyyi rek bàyyi ko man rek léegi nag Lamine wax na dëgg waaw moom yow de du baaba waaye toogal rek bul jóg sa li ne di rafet na de Cheikh déedéet dénkaan naa la ko dénkaan naa la ko wala andi jox ko boobu ah tey defal ma fomp fompal gaawal tuuti jërëjëf
na aju yooyu bi ci noppi waaw waaw déedéet war ko jiit waaw waaw xam naa nag abu ban heure a jot ni abu sawaay ban heure a jot Cheikh ah 7 heures ah timis ji maase na waaw kon ñu doon bàyyi faal ba ñu bàyyi faalu ba gee waaw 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 ba kii di déedéet maanaam Cheikh Abdou dafa war a sànni ñaari baat waaw Bekay waaw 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 sëñ Mahfouz de moom xam nga ñoo ko fi nekkee jërëjëf yal na yàlla guddal say fan amin yal na la yàlla yokku nga ndaw ñi yar nga ndaw ñi wiññi nga ndaw ñi jaarale nga taalibe yi fi war jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf Cheikh Modou Kara ni nga mel ci ñun yar nga nu wan nga nu yoon loxo nday joor li muy laaj te joxal ma sama xol itam li muy laaj moo waay ci sa mbaax dem bañ a doon lu ñuy seet ndax dangaa sellal sama xol kon am naa fen waaw jërëjëf may leen ma tuuti nekk mañ jërëjëf may leen ma tuuti waaw lee taxoon ma bëggoon leen a yónnee vidéo rek ndax bu ko defee waaye lu ne yi ma takk moom raay lan ban raay ban Lamine Sarr ne ni Modou lu nekk lay dugg Lamine Sarr léegi soxna Bali xam ngeen ni soxna Bali amul jot bu sëñ Muntaxa amul jot waaw waaye Mamarem doomam même Mamarem bu àndul woon ak délégation bu ko boolul woon ak délégation yéen ñaar ñii yéen da ngeen a yéen a fi nekkal ñëpp yéen a fi nekkal ñëpp li ma wax soxna Ayda léegi rek parce que moom it bu ñëwul woon te sëñ Saliou ñëw rek waaw mel na ni ñëpp ñëw nañ waaye dina am loo xam ne sëñ Saliou Gueule Tapée dafa am lu ma ko waxoon ba mu ñëwee Firdaws dafa am lu ma ko waxoon ci soxna Ayda mii bu ma ko koy waxaat nag du doon ci biir mbooloo waaye man je suis extrêmement grave te du ma waxant avant bàyyam di dem barsàq am na lu ma waxoon ak moom woowaat ko am lu ma waxaat ak moom ba mu ñëwee Firdaws ma am lu ma waxaat ak moom ci soxna Ayda waaw cantaa ko ni dama bëgg ngeen xam ni yéen ak bambis yi benn ngeen bu ngeen ñaar ma ñëw am na loo xam ne jarul nettali ci mbooloo ci diggante Serigne Saliou ak Serigne Ousmane waaye Serigne Ousmane mii xam na ci dara ndax dafa toog ma toog sëñ Bassirou Abdou Khoudoss toog ñu toog ci kanam sëñ bi wax leen li mu leen di wax ci man lu bokkut ak li ma doon nettali ci Cheikh Béthio waaye bay boo seen xel dal yéen cantaakoon yi ndax man damay gis sëñ Saliou di gis Cheikh Béthio itam Cheikh Béthio barki démb ci mujj bay boo seen xel dal wallahi bay boo seen xel dal fam loo xamante ni bii ku séentu ci yéen leneen lu bokkut ak li ñu def ci yéen du ko gis foofu laa yem waaw damay dellu siwaat rek Cheikh Abdou xam naa sëñ Abdou Samad bu Serigne Chouaïbou moom
bu ma koy interpellé du ma ko interpellé ndànk dama koy bombardé ok yow bàyyil ëpp naa def gis naa ba Cheikh Bass nekkee gànnaar ba ma lay wax nga boo bëggee wax dara ci nijaayam yi da lay dàkkaaf fekk ma bëgg a rentré Cheikh Bass muy waaye ñoom ñëpp maa leen fi teewal xam nga dafa am position yoo xam ni Cheikh Bass position bi mu nekk ñëpp la fa nekkal Sëriñ Abdou Samad nag beneen affaire la moom fi ma jaar ak moom ci doomi Serigne Touba yi waaw dafa am loo xam ne ci Sëriñ Abdou Khadir Serigne Saliou ak Serigne Mourtala te ci moom la jaare waaw moo tax mënuma koo fay ndax xam naa yooyu mooy yan moom Serigne Abdou Samad bu sëñ Choy waaye la ma doon wax rek ba ñuy doon ay tuut tànk daal kenn ku nekk naa la dugal ci loo warta dugg waaye dañ koy rombi jàll dañu koy rombi jàll ah dama dégg gaañi arabophone yi nekk ci mbedd mi naan sabiyen wala kaana loolu tax rek de waaye lu ma ci xalaat rek li ci sama xel dem rek dama koy tuub di ko jégul ndax itam nag ak ndaw la rek bu ko defee yow Cheikh Abdou dama lay yónni ci borom Tanzil ñoo ko hélice bi moo ko yor hélice mooy daane kooba waxal ma ko loolu jógal da ngay jóg kaay waxe fii waa da ngeen koy déglu nag أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى وبركاته sëriñ bi ñi ngi lay nuyu ci turu su bokki tedd yooyu nga doon tudd léegi waaye di la nuyu itam ci turu sa bopp sa xarit bopp muy sëriñ Mahfouz ndax bi ma waaje woon barki dem ba war a dikk ndax maa woowaat joxaat ma ndigal ne ma waroon naa faa teew am ngant waaye boo demee nga wax sëriñ bi ne ko maa la yebal te mu lu yell di lu war li may wax ci sa digganteeg soxna May ci aw turam mën naa ko wax ci sa diggante ak sëriñ Saliou mën ko wax ci sa diggante ak Cheikh Mamadou Moutada ndax li ci nekk am na lu ma ci xam soxna si dalaa fonkoon ci loo xam ne ñun dañu koo fekk di la woo ay ngan di la teral teg la ca kaw teraanga june nga jox ko addi june nga yónnee ko muy ay oto muy ay bu foo rëbbee gëmmeen andil ko lu baax loo gis andil ko ndax boobu Sëriñ Tuubaa ngay xool ci moom ndax Sëriñ Tuubaa rek mu nekk ci yow ñun ñépp nag bëgg gi nga bëgg sëriñ bi ak fi nga ko teg ak sa xol bu rafet sa xol bu laab sag mbaax moo tax kenn ci ñun amul ci yow sago ndax sa jikko sa élégance sa doxaliin sa nekkiin sa maam rek lay indi muy jikkoy Cheikh Ibra Faty borom sunu sëriñu bopp soxna si amoon ci Cheikh Ousmane Mbacké sunu maam noori ni ab cër nekkoon ab jigéenam ba ki mu njëkk a gis sax moom la ko tuddee kon loolu mooy li dox ci diggante bi sëriñ Saliou am fu mu la tegoon sëriñ Moutada am fu mu la tegoon Cheikh Abdoul Ahad am fu mu la tegoon loolu nag mooy lii nga mel tey jii boole ko jëfi sëñ Modou Awa Balla ak jëfi mbooleem gaa yu baax yépp kon sëriñ bi ci mbooleem turu bokk yooyu yépp nga tudd muy sëñ Saman bi nga tudd ma ñëwal fi rakki boppam sama bàyyi baax ba toog Cheikh Mamadou Moutada sëriñ Bassir mi nga doon tudd ak mbooleem bokk yépp ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla nga àgg li nga yéene ba foo toll ne Touba d'abord te mboolem murid yi ànd ci ak yow jërë ci jàppale yàlla kattanal la ba nga defee ko ni nga ko bëggee da nga fekk lépp te sotti gudd fan ànd ko wér ñi ngi lay sant di la gërëm jërëjëf Mbacke jërëjëf
waaw xam nga sëriñ Moustapha imam bu sëriñ Cheikh toogee nii te cër bi ñu ko jox sëriñ Cheikh di sunu doom maag moom waaye sama digganteeg Cheikh tax ñu cëral ko cër boobu ci bis bi démb dafa yabal sëriñ Cheikh ak mbooloom ay jëwriñ ak ay cadeau te loolu yépp mënoon naa ñàkk ndax ñun la war waaw jaareel ne loolu moo tax mënuñu koo ñàkk bañ a sant ci jataay bi ndax sax doonte Cheikh paas na ma ko téléphone démb ba ma sant ko waaye doyul li ma bëggoon daal mooy bennoo gi ndax ku tedd ki moo nu nas ci benn buum ñu tudd al muridiya mu yaatu nag doon am ngir du aw yoon nit ñooy wax tariqatul muridiya waaye du aw yoon am ngir la am ngir la mu tàmbalee ci moom ci boroom waaye amul fu mu yem alam bi yépp la daj kon nun ñi gën a jege nañu doon benn kuréel yi mën naa bari waaye nag bu doon benn jotee nañu ànd doon benn jullikat yi daal ni ñuy jullee ca jàkka ja te bu ñu génnee ku ne dellu sa kër looloo xew fii kon Serigne Saliou waaw soxna Aïchatou ma ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare tey sant lool ci bokk gi nu bokk yow jotaay bi di nuyu sa gan yépp di nuyu sang yi waaw soxna Aïda moom Serigne Béthio moom Serigne Saliou la ñu àndal soxna Aïda Saliou Thioune nga def ko marraine d'honneur ci bis bi mu jóg ànd ak buntam yi ànd ak njabootam bi ànd ak taalibe bi fekk si la waaye moo ngi jiital ay kàddoom ci kàddu yu nuyu la waaye kàddu yi sant la ci yëg gi waaye sant la ci jàpp gi sant la it ci fonkeel gi ndax façon yi ngay defee yépp ak jàpp la ak fonkeel la goo xam ni kóllëre gooy sof la ci kóllëre goo amoon ak Serigne Béthio sangam bi ki nga xam ne mooy léppam tey jii di léppam faaw sa diggante ak Serigne Béthio nun njabootu Cheikh Béthio gi kenn duñu ko wax ndax demoon na ba yéen ñaar diis ñu wax ñaar ndax ni ngeen demee fu mu nekk fekk nga ko fa taraanga ju nekk andil nga ko waaye façon bu nekk yi defe nga ko moom tamit fekk si na la ba tey ngeen am kóllëre goo xam ne wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula rawatina kóllëre gu yàlla lal wa awfoo bi ahdillah isaa ahadtum wala tanqudul aymaana ba'da tawkiidihaa wa qad ja'altumullaaha alaykum kafiilaa inna llaaha ya'lamu maa taf'aluun te yow ku la xam ni genn bëgg rek nga am te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te bëgg Serigne Touba yaa tax sax ñun ñii ñëpp di ko waxtaane ba noppi fier ci ndax yaa ngi ci fier la te bëgg Serigne Touba ndekete ab cër la du sax da nga koy bëgg ko du da nga koy bañ a bëgg ko borom bi moom bëgg gi ku mu bëgg a sowee la koy bëggloo Serigne Touba dani wa afdalul xisaali hubbun fil jalil wa fil rasuli hibbihi nihmal xalil ngën gi cër afdalul xisaali mooy ngën gi cër yàlla moo ni cër yépp bi ci féete kaw fii fi man yàlla te mooy séddale kii séddale moo xam bi ëpp ak bi ëppul daane cër yépp bi ci féete kaw mooy ma may la ak cofeel man yàlla ci saa bopp baa ma may la ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga daan ne ah kon naa jug nag wuti cofeel ci yàlla ak wuti cofeel ci yónnente bi mu mel ne yàlla daa ko basaat ne kaay leen nu ñëw mu ne lu ngeen di wuti ñu ne ko li nga wax ngën ji cër mooy bëgg la yow yàlla ak bëgg rasulullahi mu ne loolu ku ko bëgg foo ngeen koy wute ñu ne ko xamuñu ko mu ne bëgg Cheikh Ahmadou Bamba moo koy mayee yaquudu de sëriñ bi ko wax de sëriñ bi ko wax yaquudu lin nabiyyu bil ahabba léegi nag wa kullu man ahabbani ahabba wa kullu man ahabbani ahabbahu la
waaye yéen waykat yi xam ngeen ni way mooy may wàññi baat di may yokku baat comme lu mel ni jaasal ma jaala jaawasal ma jaala la waaye way wee tax ñu dindi waaw gi boo nee kaasa dagan na lay firi waaye jaawasa jéggi na da nga naan jaawasal ma jaala waaye da ngay dindi waaw gi ne jaasal ma jaala wa kullu man ahabbani ahabbahu la woon waaye wa kullu man ahabbani ahabba Sëñ Tuubaa nee na wa kullu man képp koo xam ne ahabbani sopp nga ma ahabbahu mu sopp ko moom yàlla ak rasulullahi kon man lam yoxit xalaa wajalin wala yunaaxuuna maaraamu walal baaba jërëjëf jërëjëf sëñ Saliou ñett ji soxna Aïda Saliou moo ngi sant dégg lool xolam set lool ndax bis bii xam na ci moom lool ndax fii nu toll mbooleem cantaakoonam yi nga xam ne ñoo féete Njaaréem dañoo ñu ngi leen di xaar fi mu toll kay dañ leen di yeewi waaw te ñoom dañ ko fas yéene jébbal seenu sas ci màggalu Serigne Touba ji tabarakallah tabarakallah waaye nag mu ne naa ñëw yëkkati kàddu yi wax na ne kat bég na sant na gis na kóllëre gi ni nga ko sofe ci kóllëre goo gi nga amee woon a sangam bu tedd bi moom it mi ngi gën a jàpp kóllëre gi mi ngi koy gën a yeesal te itam dégg na xolam set na moo ko njabootam kàddu yooyu la ne woon naa la ko jox nuyu sang yi fi teew yëpp ak mbokk taalibe yi fi teew yëpp ak invité yëpp tabarakallah wasalaamu ala man ittabaxal tabarakallah jëf waa Wahab ana Wahab waaw jox ko waaw seetal ngeen kii ngeen yóbbu soxna si ngeen kii ko seetal ñu ngeen ko ngeen kii ko waaw mën ngeen a yeewee ko bu ko defee santal na ko léegi itam kilifa yi itam ku ci bëgg a yeewee ko ndax man daa am lu may def ak samay gaay daa am lu may waaw takkal ko xool non joxal sàpp na bi waaw kilifa gu bëgg a yeewee ko rek mën ngaa yeewee ko dafa am quelques minutes waaw dafa am quelques minutes yu may def ak samay gaay jóg leen taxaw daha fuadi wa yadi wa jasadi li shukri rabbi ni'mati minhu sadira fuadi wa yadi wa jasadi li shukri rabbi concentration la andal le andu tak minhu sadira fuadi wa yadi wa jasadi li shukri rabbi ni'mati minhu sadida fuadi wa yadi wa jasadi li shukri rabbi ni'mati minhu sadida ma ñëw dama bëggoon rek dafa am loo xam ne dama ko yéene woon pour bu ma ñëwee dafa am loo xam ne dama ne woon bu ma ñëwee dama koy seq ak yéen boo xamante ne bi damay wax ngeen di wax waaw Ablaye léegi mën nga kii ko bokk ko waaw taxaar fawxal jabal bokk ko waaw mag ko jox yii yëpp ay signe la yoo xam ni pour ñoom ñii la pour ñii ak ñu weex ni dafa am loo xam ne dama ne woon su ma ñëwee dama koy jalogante ak yéen par benn baat lay doon ndax bu dee par benn baat ñépp a koy man waaye dafa laaj concentration dafa laaj déglu ndax boo ko dégluwul doo ko dégg te boo ko déggul doo ko man baxdal azbala
وبعد البسملة وبعد البسملة وبعد الحوقلة وبعد الحوقلة بسم الله وعلى ملة الرسول بسم الله وعلى ملة الرسول ومنهج الخديم ومنهج الخديم هدمت دقما هدمت باطلا بحق فزهق ولي إلهي كأس سقيه دهق ملكت ربي مالكي كليتي حالي له كعملي ونيتي رددت بالله وبرسولي من خالف الحق ونلت سؤلي شفا سقيمة نفى الأليمة خاد الخديمة إلى النجاة قد فك كبلة قد بس فضلا فالضر والله ونفه جاي ما ñëw انت الذي تهسم من بك هتسم انت الذي تهسم من بك هتسم لي بك هتسمت حبلي محتسمي انت الذي تهسم من بك هتسم احمد بامبا انت الذي تهسم من بك هتسم رسول إني بك هتسمت حبلي محتسمي انت الذي تهسم من بك هتسم أنت الذي تهسم من بك هتسم إني بك هتسمت حبلي محتسمي أنت الذي تهسم من بك هتسم بك هتسم أنت الذي تهسم من بك هتسم إني بك هتسمت حبلي محتسمي بك اهتسمت حبلي محتسم إني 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 بك اهتسمت حبلي محتسم dafa am ay mbokki taalibe yoo xam ne dañuy ñoo jiitu barsax am ñu góor am ñu jigéen lii ñuy def yiw wi ni ci jëlee nu war leen koo yéene ñi demagul barsax te nekk ci tawat yi itam ñu ñaanal leen ngir ñu wér dañuy bañ wax ba jóge fi te ñooñu duñu leen jox li ñu leen amee xam ngeen ne màggalu daaru dafa jege ñépp war koo waajal yéen waa sécurité da ngeen di may takk der yi rek bañ leen a jege fenn su ngeen bañee ma ni kirtim ak yéen waaw da ngeen leen di dànd bañ leen a jege fenn kaay
ca sama gannaaw bu ma la séenaat nag ci sama kanam ku mel ni yow it noonu waaw màggalu daaru jege na ngeen koo waajal tey moytu ma leen di dàkkaafu xam naa seen yéene waaye ñii yéen xam ngeen ni maa leen gën a nekk soldat balaa ëllëg ngeen gis ma geetaru waaw xam ngeen ni ñaar fukk ak ñaar laa am waaye ñii duma leen kafe te jamono ngi ñëw ñoom étudiants yi médecins yi ku tedd ki dina leen won mbir ci réew mi des na tuuti ñëpp a leen di respect des na tuuti ñoom ñii des na tuuti seeni salaire dañ koy doubler def ko ñetti yoon ñoom ñii ñetti yoon du ma waxantuma loolu nag Touba d'abord ko fii indi ñii du ñu n'importe qui dafa am loo xam ne daal bëgguma ko wax léegi ndax man visionnaire la mbir yaa ngi ci kanam